jërëjëf mbokk yi ñuy suivre à travers Pokola TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo jox leen seen wàccuwaay di leen jaajëfal di leen bëggee di leen baalu àq si at bu bees bi di ñaanal ñëpp jàmm képp ku tawat yàlla na yàlla fëgg sa bopp ñu nekk si kaso bi yàlla na suñu borom génnee képp ku am aajo yàlla na suñu borom fajal. tey nag ñoo ngi fi Tivaouane Peulh soo leen gisee lii xam ne tey ñëwati nañ si Fils de Malaw bët gi de moo Ndiaye gis ngeen open press am tey mu war a bëre combat digganteeg Dumbul bu Parcelles Fils de Malaw di waajal war a dem jogante ji tey ci digganteem ak Dumbul muy grand combat mbapat bi nga xam ne mi ngi amee fii si Tivaouane Peulh Apix ñu war leen wan tey génn Fils de Malaw Seras Fils de Malaw yi noonu di waaj a génn nga gis xale yi def seen tiset mais noo leen waajee combat bi naka Dumbul am na problème na waajal ak i moo xam ala baraze wa jalla si bi yori kasi ko mera benn bullo te day kay tool an ak moom la wallahi wa taala loolooy lan bu ñëwee si terrain ma ngeen koy xam mais Dumbul nee na yéen du tëdd sax ba xalaat leen du tëdd ba xalaat ñu ñun doxee wuñ ko sax naka ñun doxee wuñ ko sax bàyyi ko sax xel moom benn gulu la te bi na mal bo wala ngeen ko non noonu la demee que Fils de Malaw di waajal ngeen gis gars yi taxaw noonu ndeysaan Fils de Malaw loolu mu génn déggu ma Fils de Malaw seul billahi wallahi tey terrain central ñooy borom waaw nañ ko xaaj ci digg bi ñu feesal lépp waaw tey dañuy yóbbu tey day yàqu de day yàqu xale yi Malaw seul parce que ci da jàpp rek yow waxal génn ñun si lañ dégg ban da ngay nangu billahi wallahi lu te loolu moo fi am que Fils de Malaw yi noonu di génn Fils de Malaw yi noonu di génn ndeysaan xale bi ku ko xool xam ne Malaw Seras ay baayam ku ko xool xam ne Ama Baldé ay baayam ku ko xool xam ne Safane ay baayam ku ko xool xam ne Motom ay baayam ku ko xool xam ne Mbese ay baayam kii ku ko xool xam ne Abdou Diouf ay baayam ndeysaan Fils de Malaw yi noonu ngeen di gis ndeysaan mi ngi noonu di génn am na sarax yi muy def mais noo leen waajalee seen mbir ñu ngi koy ñaanal jàmm daal na dem jàmm ñoo jàmm may ko ndam bu sedd guy waaw. mais moom na la nekk ak yéen si koñ bi. xale bu yar la xale bu baax la wax dëgg yàlla loolu rek lañ ko xam yar rek ak baax. ndam rek. waaw ndam rek lañ koy ñaan. kase moom rek lañu topp ndam rek lañu soxal du leneen moo leen waajee combat bi. lan xanaa dem jëlee ndam yu ñëw kase du leneen. dama gis ngeen def ay sañse yu rafet ay sañse si kaw ba suuf. moo ko jar ku ko jar ak ko jar moom rek lañu topp topp lu keneen. bañ bi dañuy dindi bañ bi dañuy fettal bañu waaj. waaj nee na yéen doo leen problème de. ñun duñu xalaat combat bi bu yàggee rek si moom la. jox la jëli ko. ñun loolu lañu dañ koy jëli. loolu ngeen seen bët de. mais tàppatu yooyu noonu Malaw sol ñu dem. baax na yàggatul léegi Fils de Malaw yi noonu di génn Fils de Malaw yi noonu Fils de Malaw waaw mais kii mooy kan nii moom Allah ba jël Zigiri mafia moo tudd Zigiri waaw mafia Zigiri bu os na de waaw bu os na bu dëgër këcc waaw ay kon yéen war a yëngal mbapat waaw dañ koy yëngal dañ koy jëli ji billahi wallahi taala ko bu ko jàppee la koy duma mais dumul ne yéen doo leen Thiès dégg nga yéen doo leen Thiès déedéet waaw Fils de Malaw rek ñun moom rek la ñuy toog waaye ñi ak taxaw ñaago fi am na dañuy yokk jaal bi dañuy yokk jaal bi est-ce que mun ngeen yokk jaal waaw da ngay dugal benn rek te loolu noonu la demee que Fils de Malaw yi noonu di génn ndeysaan mi ngi noonu Fils de Malaw yi noonu Fils de Malaw génn na xale baa ngi noonu ndeysaan da ngay taan ay gàngu di ndeysaan Fils de Malaw yi noonu xaptalu na xale bi xaptalu na sama xel dem na si Malaw Seras ba muy mbapat sama xel dem na si Malaw Seras ba muy bëgg ko war mu mbapat Malaw Seras ba muy yëngal Tëngéej Malaw Seras ba muy yëngal Géejawaay Malaw Seras ba muy yëngal mbapati Pikine cey lamb ku jur doom deewoo ndeysaan li sa baay ñàkk yàlla nga koy indi si lamb lépp lu sa baay ñàkk si lamb yàlla nga ko suñu borom defal moom Fils de Malaw xale baa ngi nii ndeysaan te Fils de Malaw
bu bëggee parce que ñëpp a ngir Fils de Malaw doomu jàmbaar la je connais ma connais mais le père connaît je pas que je connais Fils de Malaw seul Fils de Malaw bi la bu tax xale yaa ngay noonu ñu ngi woy Fils de Malaw ndeysaan fo si kilo baa ngi yoobu ñëpp génn leen tey ndeysaan lii daw na jàpp daal amul ragal dërëm. amul dërëm de amul dërëm. suñu ma dégle ay wax jàng la lu waay jàpp yaa moom jàpp déggu ma mais moytu nga xëy de alliance daaw na mais moytu nga xëy nga jaabee da ngay gém noonu Fils de Malaw ndeysaan Fils de Malaw yi noonu mi ngi taxaw ak Ablaye mag bi kooku mooy magam Wose gi noonu ci wetam te Fils de Malaw Fils de Malaw noonu am na lu muy raayoo ci oto bi am na lu muy raayoo pour dugg ci oto ba moo Fils de Malaw ndeysaan xale yaa ngay yëngal Fils de Malaw départ de Fils de Malaw bu doy waar ndeysaan Fils de Malaw yi noonu mi ngi dugg na ci oto ba dugg na ci oto ba Fils de Malaw dugg na ci oto ba ndeysaan Fils de Malaw ngay départ mi ngi noonu ànd ak xale yi Tivaouane Peulh yi Fils de Malaw mu ngi nii xale bi jot na mu dem arène nationale ndax la muy dajale ci mbooloo te li ngeen xamul mbooloom la ca des ak a bëri ndax xale bi moom yëmbal moom benn baraak moom Pikine moom Tivaouane Peulh moom Apix soka bek te Fils de Malaw sa papa li mu def si lamb médité nga lu ëpp lii daf leen nank tey lay la mais xale bi macha allah mbooloo mu génnee mais Wose tey da ngaa préparé sa doom ndeysaan gaa yaa ngi noonu di dem Fils de Malaw am nañu daanu waa defet baa ngi nii sarax ba génn na foofu sarax bi génn na foofu Fils de Malaw a ngay dem ndeysaan Fils de Malaw a ngay départ ànd ak convoi bi Fils de Malaw yi noonu ndeysaan xale bi bëri na mbooloo macha allah ba fa tak xale bi day mobiliser ndeysaan xale yi takk nañ kaar yi ndeysaan borom sa ren ndànk tey Pape yaa Fils de Malaw baa ngi amul dara Fils de Malaw ndeysaan xale yaa ngi noonu Fils de Malaw yi noonu di ñëw ndeysaan ndeysaan Fils de Malaw a ngay doon di dem la macha allah xale bi day mobiliser Fils de Malaw a ngi noonu di dem ànd ak waa Tivaouane Peulh waa Namora waa Apix waa Sokabek Pikine yëmbal benn barak ñëpp a génn tey supporter si Fils de Malaw Wose ngi noonu Wosonge ndeysaan Fils de Malaw yi noonu di dem Fils de Malaw yi noonu di dem Fils de Malaw yi noonu di dem barki Sëñ Bamba Fils de Malaw dem na Fils de Malaw yi noonu mais du pat bi dee na instant yi billahi wala lu nga jël nga ko jël dëgg la nga xam ne gars am nañ ay problème barki Seexul Xadim lambu jàpp nañ problème de wala nag dëgg mbër ku ñu day mbër buy wër laa la wax ne sa am na problème nag te loolu soog a yem ndeysaan ma fi ay noonu dugul na wàcc xam ne am na problème barki Sëñ Bamba barki Sëriñ Bamba oh Fils de Malaw lakam dina ko wala diine ñun tey ndam mooy suñu diine xalaat ñàkk la dañ koy dem dañ koy jël lakkum dina ko wala diine ku nekk sa diine tey ndam mooy suñu diine tey ndam da ngeen di topp jàmm leen ku ndam ci ndam ndeysaan xale yaa ngay fotaw def ay t-shirt Fils de Malaw yu rafet waaw cey lamb ak la mu lambool tey xale yi la ngeen di wax baal leen xale yi li ngeen di wax lay la li jamais vu c'est Fils de Malaw xale bi yàlla bu ko ca topp Fils de Malaw yàlla bu ko ca topp xale bi macha allah bëri na mbooloo
Malaw Seras tey sa baay loolu rek ndam la soo xoolee xale bi xam ne kii Malaw ko jur deret du fenn ndeysaan maa ngi gis papa ja sama muy xale waaw waaw tey fils de Malaw mi doomu Malaw Seras la ndeysaan xale yaa ngi ñëw fils de Malaw xale yaa ngi tagg seen yaram léegi la lamb ji am ngeen xew am ngeen gan maa ngi dégg ñu naan conteneur fu ñu ko dencoon mais fils de Malaw mi fu ñu ko dencoon wop lamb la am nga beneen xew bu ñëw fils de Malaw Seras mi fa lañ ko dëppoon mais kii ni tax kenn gisu ko woon macha allah xale bi soo gisee lii xam ne xale bi def na ay preuve si mbafat macha allah musul dégg mu ñëw yàlla na ko yàlla suturaal ba keroog muy jël arène nationale bi di doon empereur bi di doon roi des arènes fils de Malaw mi buñ ko nëbboon tey bàyyi li ñuy bëri coow yëpp def nañ ci got bi ute na fils de Tigre kii bu ko xool xam ne mbafat na ba tey mi ngi ci mbafat na arène nationale xaar leen ko moto boobu mooy sa papa naat bu Apix mooy sa papa Mbos mooy sa papa Aliou Seras mooy sa papa dama ni Safane mooy sa baay Alaaji Mbay mooy sa baay dama ne fils de Malaw Diop 2 mooy sa mag Diop 1 mooy sa mag baay ndeysaan déggal li xale yi di wax ndeysaan xale bi keneen am bu dee si dëkk bi sa papa mi ngi may fàttali keroog ba sa papa di bëreeg sentel sa papa keroog ba muy bëreeg lantaami ba mu génnee benn baraak marché bi yëpp lañ tëj te foofu bul forcé fils de Malaw mooy jàll bul forcé fils de Malaw mooy jàll dafa nànk rek mu amoo foo jëm dafa nànk ndeysaan xale yi dafa dajale ay super ay sareet combat bu doy waar te fils de Malaw mi fuñ ko dencoon fils de Malaw ndeysaan fils de Malaw yi noonu ànd ak combat bu doy waar super yi escouteur bi wala leen fekk ci fële di fa xaar c'est bon mooy li ma gën a neex si xale yi dañuy jubile bokkut ak xale yi nga xam ne dañuy këf di sàcc combat bi li muy bëri gis nga benn xale bu jël yëpp jàmbur lii dañ soxla si xale yi si jeunesse bi mais soxla wu si banditisme xale yi ñëw nañ si côté seen boy ànd ak jàpp ndeysaan mafia Zigiri baa ngi nii mafia Zigiri baa ngi nii mafia Zigiri baa ngi nii ndeysaan Zigiri mafia Zigiri baa ngi noonu te xale yi lañ sañse ànd ak fils de Malaw mais fils de Malaw mi fuñ ko dencoon fils de Malaw mi niñ ma wax fuñ ko nëbboon te Malaw Seras dafa yàgg si làmb jot na yàlla fay ko si làmb yàlla ko jaarale si doomam bi Malaw Seras ak xolam bu rafet day am lu gën làmb sax mais yàlla na yàlla suturaal doomam bi tey fils de Malaw yegsi na fils de Malaw yegsi na fils de Malaw yegsi na fils de Malaw Seras yegsi na du xalal ko mu ñëw fils de Malaw yegsi na fils de Malaw yi noonu di yegsi mafia Zigiri baa ngi nii aca mafia Zigiri mafia baa ngi noonu fils de Malaw lay nekk naa xale bi macha allah xoolal loolu déggu ma tey loolu déggal xale yi tey laa jombi si fils de Malaw mi tey xale bi ndeysaan parce que Malaw yaa ngi noonu fils de Malaw